nag cas communautaire yi ma ngay gën di jéggi dayoo saa yu ñu xëy léegi la ñu seetlu ci cas communautaire mooy ëpp fuuf cas contact yi maanaam jege yi tey téeméer lañu ak juróom-benn ci junni rek ak juróom-ñaari téeméer ak fanweeri test yoo xamante ne def nañu ko téeméer yi ak juróom-benn nag ay cas communautaire lañu ñeent fukk yi ak juróom-ñaar nekk nag ay cas yoo xamante ne ay jege lañu am na ñaar ñoo xamante ne ñàkkati nañu seen bakkan ci mbas mi ñu teewlu docteur Mamadou Ndiaye moom la ñu dénk wàllu fegu gi. junni ak juróom-ñaar téeméer ak fanweer test yi ñu def téeméer ak juróom fukk ak ñett ñoo ci positif ci ñooñu am nañ ci ñeent fukk ak juróom-ñaar cas contact am nañ ci téeméer ak juróom-benn li ñuy woowee cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu mbas mi te xamuñu ku leen ko wàll ñeent fukk ak juróom-ñeent si ñi ñu entré woon hôpital wér nañu. te bés niki tey dinañu génn bu ci yàlla andee juróom-ñaar fukk ak benn ñu nga ci réanimation ñaari malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb alarba fukki fan ak ñaar ci weeru ut bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba Sénégal woññi na fukki junni ak benn ak juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ñoo xam ne jot nañu am doomu jàngoro ji ci ñooñu juróom-ñaari junni ak juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar wér nañ si ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ñoo ñàkk seen bakkan mu des ñetti junni ak juróom-ñeent téeméer ak ñaar fukk ak ñett si hôpital yi wala ci loxo docteur yi. digle yi nga xamante ni kilifa yi nag def nañu ko ngir askan wi mën a mucc ci ni jàngoro ji di lawee boo moyul nag kon teggi ko dana jafe ndax gendarmerie nationale ci boppam jël na ci ay matuwaay lu toll ci juróom-ñetti kon téeméer ak juróom fukk ak juróom ci agent nag la ñu teg ak i daamar ba ci nag fas yoo xamante ne lépp rek mi ngi daal jëm ci fexe ba askan wi bu ñu teggi nag tere yi nga xamante ne kilifa yi def nañu ko muy liggéey bi ñu fas yéene def rek ci baar yi tàmbali nañu ko restaurant yi tefe si naka noonu ba ci wàllu dem bi ak dikk bi Mohamed Samb ci leeral. gendarmerie nationale jug taxaw temm ngir lépp loo xamante ni tere nañ ko ngir mën a mucc ci mbas mi ñu mën koo amal ñii di ay ndawam ñi ngi amal saytu gi ci wàllu géej gi ci jumtukaay ñeel wàllu dem ak dikk bi wala sax ci yenn ci ay restaurant mu nekk liggéey boo xamante ni li ko tax a jóg moo di rek ñu dakkal law ak virus bi. 855 éléments juróom fukk ak juróomi ñett ci ay oto fukki moto. ak ñaari peloton cheval yooyu rien que pour saytu li nga xam ne mooy respect ou application mesures yi nga xam ne autorité ñoo ko jël loolu nag ñu ngi koy def ci suñu niñ koy defee ci yoon bi c'est-à-dire am ñuy taxaw ci arrêt car yi am ñuy wër pour saytu en tout cas def en sorte que fépp foo dem fii ci région Dakar ñu mën a am garantie ne mesures yi respecté nañ ko. yemuñu foofu ñoom waa gendarmerie am na sax ay masques yoo xamante ni jot nañ ko jébbal askan bi ngir ñu mën a wattu li nga xamante ni moo di mbas mi. ñetti junni masque teg nañ ko ci suñu loxo ñun ñi nga xam ne ñu ñoo nekk Dakar puisque fii mooy épicentre bi loolu dañ ko def pour mën a gunge population ñi nga xam ne amuñ ay kattanu jënd masque ou mais masque yi ñu sol méngoowul ak sécurité donc ñooñu bu ñu tasee suñu ndaw yi ci terrain bi mën nañ leen jox masque yi gratuitement. mbas moomu sax jamono ji nu mu gën a bare ci réew mi ba law fi loolu moo tax ñi di waa gendarmerie nationale ñoom jàpp nañu nag li ñu war a gën a mën a dooleel moo di yeete gi. ne xeex bi ñu ñëpp a ko bokk parce que affaire sécurité nationale la donc ñu war a farlu parce que virus bi du déplacé boppam ñun ñoo koy déplacé donc ñu fexe ba ku ci nekk nga jël say responsabilité ne virus bi du jaar ci man. liggéey bi nag nekk na loo xamante ni jot na amal ay jeexantal yu am solo lu toll ci juróom-ñetti junni ak juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom-benn ci ay doomu aadama nag jot nañ leen a saytu ci ñoom doomu aadama yooyu nag juróomi téeméeri ak juróom-benn fukk ak ñaari ñoom ñëpp nag jot nañ leen a artu bu dee ni nag ci wàllu jumtukaay yi ñeel dem ak dikk bi lu toll ci ñetti junni yu toftal ñetti téeméer ak ñett ci wàllu véhicule yooyu jot nañ leen a saytu téeméeri ak juróom-ñeenti ci ñoom ñëpp jot nañ leen a arrêté. bu dee nag ci wàllu koppar gi lu ñu duppee amende forfaitaire ñoom waa gendarmerie ñu ngi xamle ni jot nañ ci lu ëpp 3 millions ak genn wàll.
ci jamono jooju moom centre académique orientation scolaire ak professionnelle ba nekk ca diwaanu Fatick nag ma ngay tàggat ay enseignants di jàngalekat yoo xamante ne nii liñ ci jublu rek mooy fexe ba ñoom it ñu am taxawaay bu dëgër ci xeex mbas mi rawatina ak ci biir daara yi ndax léeg-léeg beddi gi nga xamante ne dañu koy faral di nemmeeku ñu jëmale ko ci ñu jot dundu jàngoro ji mbaa boog sax léeg-léeg jiixi jaaxa bi muy indi nag ci xelu askan wi tax na ba ñu ne jaadu na ñoom jàngalekat yooyu tamit ñu am rek ab tànk bu ñu ca taxawee dañuy dem ba Fatick fekk ji Faminata Goudia bi mu àndoon ceeg Abdou Karim Bey. séminaire de formation bi nag ñi ñu ko jagleel moom moo di chef d'établissement yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci moyen secondaire bi te féete ci région bu Fatick liñ ci bëgg nag mooy gën leen a dooleel ba ñu gën a mën a xeex li nga xam ni moom moo di feebaru coronavirus bi ci espace scolaire bi. parce que maladie bi aussi dafa nekk maladie boo xamante ni li muy indi ci wàllu gàllankoor dafa bari te école dafa nekk espace boo xamante ni ña fa nekk yaa xale yi te souvent xale yi dañoo vulnérable donc comme que ñun aussi dañuy yëngu ci wàllu psychologie ak ci wàllu médical bu fekkee IEMA la dañoo boole suñu doole ñu nag waa IEMA pour xool lan lañ mën a indil école yi pour que jafe-jafe yi mën a juddoo ci feebar bi téye ko ba mu bañ a agsi ci xale yi ba mu bañ a agsi ci ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir école. cas communautaire yu coronavirus yi moom mooy gën di am doole ci réew mi agence belge de développement bi bëgg a jàppale inspection d'académie bi nekkee ci Fatick ñu organiser activité de formation yu ni mel. au niveau des KOSP dafa am ay acteurs clés yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu li ñuy wax appui psychosocial gis nañ ne panique am na gis nañ ne cas communautaire yi mi ngi gën di bari kon il faut mu am ay acteurs yoo xam ne dinañ mën a dem wax ak population bi waxtaan ak xale yi nga xam ne ñoo nekk ci école yi aussi ñu mettre en place dispositif boo xam ne bu cas suspect amee aussi ñu jël ko sans panique. séminaire de formation bi nag ñu ne agence boobule ñu ngi koy amal ci ñetti zone d'intervention yi nga xam ne fa la ñuy liggéeyee te nekkee ci biir zone centre bi ba feebaru coronavirus duggee ci réew mi ba léegi région bu Fatick daanaka am nañ ci luy war a toll ci juróom-benn fukki cas ñeent fukki nit ak juróom yoo xam ne amoon nañu feebaru coronavirus bi jot nañoo wér juróomi nit nag ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. ñu koy jaajëfal Aminata Goudiaby bopp coor nag ab dëkk la bu nekk ca boori Ndar géej askan wa fa yeewoo nag ña nga cay jafe-jafe yu tar li ko waral bokk na ci ndox mu sell moo xamante ni mënatuñu caa jot bu ñu bëggee naan faaw rek ñu yegg ba diwaanu Ndar ndax bu ñu seetloo sax benn robinet ba fa newoon ñu cay root tey robinet boobu boo ko xoolee melokaan waak fa mu nekkee mbalitee wër ko tax na nag ba ñoom mënatuñ caa jot te booy xool sax seen dëkk boobu nee ñu ndox a ko wër kon ay jafe-jafe la yoo xamante ni xamuñu dëgg-dëgg ci lan wékku dañu fay fekk ju Seynou Diop. bopp coor doon bërëb boo xamante ni île la dëkk bi nag digganteem ak Ndar ngir nga ñëw fa fos nga jël lii di gaal askan wi nag jamono ji li nga xamante ni moo leen di metti bokk na ci ñàkkum ndox bu metti boo xamante ni dañ koy am te li koy waral mooy bërëb bi nga xamante ni fii la ñuy duyee ñu ni saa su ne mbarit lañ fay sotti rax ca dolli ñëw fa sax duy jafe-jafe bu mag lay doon. mais tey autorités yi ñëw fii tey jii bu ñu ñëwoon ba gis tey jii nii ñun ndox mi ñuy naan bi ñuy jëlee fii boo leen yóbboo fee boo leen ko joxee duñ ko naan ndax dañuy wax ni li ma gis fii nii non kii moom nekkul ndox mu nit war a mën a naan. ñoom seen i kaddu dara amul ci dëkk bii di bopp coor waaye nag li nga xamante ni moom la ñu gënoon a bëgg moo ñu gën leen a fulaal ngir lu jëm ci jafe-jafe ba ñu am ngir am ndox ñu daal koy mën a saafara. même teen yu ñuy gas foofu noonu teen yi du mat sax profondeur bi du mat sax 1 mètre mais balaa def 1 mois day wax day am xorom dootuñu ko naan. kon ndox Ndar rek lañ ko mën jëlee ñu ñaan nag ñu jàppale ñu bu baax a baax ku ñu mën dimbali ci ndox rek gis nga nawet bu jotee nii ba dex gi neex ñun dañuy yaakaar ne dañu jógee safara dem aljanna. fédération des associations des sénégalais émigrés de retour daal di jóg ngir dugg ci xeex ba nee nañu nag bërëb bi nga xamante ni fii la ñuy duyee léegi dañ ko war a gën a mën a sàmm ndaxte ndox mi ñuy naan wëratul. te pendant qu'on parle de Covid avant Covid sax lii waroon na ñàkk ñu jël mbalit dendale ci booru robinet bi. loolu doy ñu ñëw nettoyer ba pare ñu jëlaat bagu mbalit mi def ko ci mu sës nii ngeen koy gisee suñu ginnaaw te ñoom dañ fi wut ci ndox bidon yaa nga ne ndox ma ñuy naane ñi ñëwul duñ ko gis dañuy jàpp ne eau potable lañ leen indil. bopp coor la ñuy jooy mooy am ndox mu sell bërëb bi ñu koy duyee itam ñu fexe daal di koy gën a sàmm ndaxte gis nañu ni mbalit lañ fay tuur te lii wóorul. niñ ko waxee woon ci boppu xibaar yi marché central bu Louga nag ab lakk moo fa am démb ñaar fukk ci cantine lakk na ba jeex boole ko ki taabal xaymaa gu ñu nag na yëf ya toll waaye li leer ba leer mooy lañu fa ñàkk ci koppar boo mayul dina tëre lool commerçant yi nag ña ngay wooteeg wàllu foofee ca marché central bu Louga Thierno Fall.
saxaar su weex tàll di jolle ci xaddu bâtiment bi wetu ndeyjoor bu marché central bu Louga moom moo tàkk jëppit lakk gi nga xamee ni ci booru 22h la tàmbali moom bari na ay yàqu-yàqu yu mu def ci bërëb bi. mu jot a laal juróomi cantine mais amoon na ki lakk bi xaw na propagé wu daal ba laal yeneen ñaari fukki cantine en tout donc ñaari fukki cantine ak juróom-ñeenti table. lakk-lakk yi nag mënuñu leen waxagum lan moo ko indi parce que xam naa à l'issue police dina def enquête am pour mën a vraiment déterminer li tax ba marché bi lakk. fi mu toll nag mënaguñoo xam ci koppar ñaata la fi commerçant yi yàqule waaye bu ñu sukkandikoo ci cantine ak marchandise mu bari mi nga xamee ni si tàkk na fi mën nañoo jàpp ne xaalis bu bari yàqu na ci lakk gi lee. Le montant on pourrait le quantifier. Donc peut-être un travail sera fait à l'issue pour pouvoir effectivement quantifier et voir combien de pertes en argent. safara si nag bari woon na lool te bunti marché bi xat lool waaye nag teewul ñii di sapeur pompier yi ginnaaw benn waxtu bu nga xamee ni si xeex nañ ko mujj nañu daal di maîtriser lii di lakk gi. liggéey bi yomboon na apport yoon wi jëm biir marché bi xaw xat tuute fay nañ daal sans am jafe-jafe yu bëri ndaxte gis ngeen ne 40 mètres rek am na benn bouche d'incendie boo xamante ni moom la ñuy jëfandikoo pour am ndox bu doy pour mën a fay lakk bi. lu ni mel nag du fi guleet ndax bu ñu fàttalikoo am na ñaari at marché central bu Louga lakkoon na fi ba lu toll ci fukki cantine ak juróom tàkk fa ba jeex. mangook ñu koy jaajëfal bu baax a baax Thierno Fall ñu wax rek ci mbaam xuux beek ak koppar yi ñu ne da koy dugal ci réewum Sénégal bari na lool xayma nañu ko ci milliards at mu ne ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ci yëngu ñoom ñoo ko xamle rawatina ak secrétaire général national bu filière boobee tey moo nekkoon ganuk info du matin la moo xamle nag ci mbaam xuux boobu mooy Sénégal sax boo xoolee tey fu ca mel ni Guinée Bissau daf fay dem di jaay lu bare bari nag booy xool at mu ne mu nekk loo xamante ne nag kon faaw ñu gën leen a dooleel ay jafe-jafe nag ñi ngi koy jooy bokk na ci wàllum suuf ñu ngi koy wax Yacinthe Badiane ñu teewlu ko ak Chérif Dia. yàpp mbaam bi ñu ngi koy fii Sénégal ñun ñooy Sénégal moom mooy jaay mbaam Guinée Bissau déjà chaque semaine rek ay milliers de mbaam ñooy génn Sénégal di dem côté Guinée Bissau donc loolu important la ci marché bi en plus de ça aussi am nañ fi ay marché mbaam comme marché Bignona fi nga xam ne foofu nit yi mën nañ fa am yàpp mbaam di ko jëndee à 2500 le kilo. boo demee aussi daral mbaam yi nekk buntu Pikine moom la ñu ne Pikine Yaraax foofu aussi da ngay fekk nit yi indi ay mbaam di ko peser bu dundee ñu jaay la ko 1000 francs le kilo bu nekkee bu ndaw ñu jaay ko 1250 francs le kilo donc chiffre d'affaires bu muy def c'est des milliards ay milliards la ñuy dugal fii ci économie Sénégal lu ci important mooy yàpp mbaam moo nekk seule filière bi nga xam ne ci mala yi nga xam ne ministère de l'élevage moom lay développé moom la ñu mën a exporter donc Sénégal tey mën na positionner comme dëkk buy exporter mbaam et aussi travailler à am benn autosuffisance en porc fii au niveau du Sénégal. jafe-jafe mooy ñu doon am mooy ba jafe-jafe suuf pour jéem a mettre suñu acteurs yi ci ay pôle de production jéem a moderniser filière bi tabax leen ay porcheries yu baax beneen bi aussi problème de santé la woon mais ministère élevage mu ngi ñuy accompagner ci vaccin. ma nga ko coowal suuf nag dafa doon loo xamante ne sax dafa yàgg te bari lool ci Sénégal waaye tey mënees naa wax ni am na ab charte boo xamante ne nag dana ko taxawal rek temm ngir mu indi saafara ci jafe-jafe yooyu ci wàllug suuf charte boobee nag jàppale ni tamit ñi ko tëral rek mooy commission nationale bu dialogue des territoires moom nag moo daal di amal boobeeb charte maanaam moom moo ko rek kon di ko doxal mu nekk liggéey boo xamante ne sax bu ñuy xool door nañ ko fële ca ussu go nga xamante ni coowal suuf ma nga fa ñu teewlu ki ñu naan Benoît Sambou moom moo jiite kuréel googu. CNDT nag dafa am lu mu liggéey dafa liggéey ci ay instruments ay jumtuwaay yoo xam ne day dimbali donc collectivités territoriales yi ak population yi pour que ñu am ay instruments de gouvernance ay instruments de coopération ay instruments yoo xam ne da leen di permettre ñu gën a yeesal donc nu ñuy doxalee seen administration donc ñun dañoo liggéey ci ay jumtuwaay yoo xam ne day indi nit ñi ñu mën a toog am cadre de coopération cadre d'échange cadre de partage ñu koy woowee intercommunalité
parce que fu waxtaan am rek ay solution jub donc ñu ne nañ leen ko tegal donte ñun pare nañ ci liggéey boobu bind nañ loi boo xam ne mooy doxal intercommunalité ba ci interterritorialité mu ngi ci loxo gouvernement bi tey mais le temps ñu koy voté war nañ mën ñëw jël instrument yooyu tester seen efficacité ak seen pertinence pour que mu nekk une première loo xam ne day nekk ndamu Oussouye ndamu département bi ndamu population yi ñu mettre ko aussi à la disposition des autres collectivités territoriales du Sénégal. ñu wax ci leneen muy forum civil ak mbootaay gi ëmb presse en ligne muy nag kon këru tas xabaar yi nga xamante ne ñoom ñi ngi tënku rek ci xarala yi li ñuy sàkku nag tey mooy ñu wote benn charte boo xamante ne dafay mën a tax nag ñu mën a jotee ci yenn xibaar yi rawatina ci jamono ji ñu ne forum civil nag loolu dafay gën a tax sax lu ci mel ni koppar yi ñuy jëfandikoo ci mbas mi ñu mën a xam nag tolluwaay bi ak naka la yëf yi tëddee Mamadou Fall ci leeral. ngir accès à l'information moo tax tey kon forum civil feggoo ceek appel di kuréel gi yor presse en ligne bi ngir ñu waajal seen plaidoyer ngir kon li nga xam te ni moo di nguurub Sénégal nangu loole yi. naka la ñuy def fexe ba am une loi sur l'accès à l'information maanaam naka la ñuy am loi boo xam ne day permettre journaliste bi lu mu bëgg a xam te warul gaañ askan wi mu xam ko. yan information la journaliste waroon am ci Covid bi amuñu ko ak li ñu waroon am. pour jëbal ko askan wi te jëbaluñ ko askan wi boo xoolee mars bi passé président République jël na benn décret pour génne lépp loo xam ne wàllu njënd la jëm ci xeex mbas mi. boo dee xool ci wàllu feebar gi ñu nekk rek mbas mi koppar yu bëri génn na ci te tey bu fekkee ni loi boobu lay wote nañ ko dana gën a mën a leeral mbir yi. lii dugg ci ministère de la santé lii dugg ci ministère de l'équité lii dugg ci secteur privé bi lii dugg ci yeneen i secteur mais il faut que tey maanaam ñu mën a def le point. wax ne décaissé nañu lii ñii lañ ko jox ci anam yi lañ leen ko joxee ak pour lii lañ leen ko joxee et lii lañ leen ko joxee ndax jëfandikoo nañ ko noonu ndaxte loolu mooy maanaam tax population yi mën a xam exactement li xew seeni alal nii lañ ko jëfandikoo ak vraiment ñi ngi ko dénk ndax yeeyoo nañ ko. accès à l'information yoon la di ab droit fondamental boo xamante ni suñu constitution moo ko garantir loola rek tax na ba forum civil dana ci feggoog mboolem kuréelu taskatu xibaar. ngir ñu xool yan jéego la ñuy teg ba rek mbir mi mën a yemb fii ci Sénégal. yegsi nañu ci xët yu njëkk yu yéenekaay dañu ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf la doon raam far na ñuuxu ca ñag ba nag woppi coronavirus ji far nañu moom yëral xët mu njëkku la Sénégal zone rouge bi la bind na suñum réew di Sénégal ma nga ca ne dégg nañu démb lu ñu mësuta dégg ci réew mi téeméeri cas communautaire ak fukk ak juróom waa ministère de la santé ak action sociale ñoo ko xamle ci seen bilan démb bi xamleet ñaari téeméeri cas coronavirus ak juróom ñaar yu yees ci réew mi ak ñeenti nit yu faatu ci wopp si ci benn bés ci réew mi li ñuy dund ci woppi coronavirus ji lu ko yées mi ngi ci suñu kanam kilifa gu ràññeeku ci xeexum Covid-19 gi moo ko wax ci xët mu njëkku l'Observateur ubbil yéenekaay bi moom expert bi nee na fukki fan ak juróom la ñu ne bu ko jàngoro ji defee ci nit ci lay soog a feeñ ba ñu génne ci tabaski géeg léegi matagul fukki fan ak juróom période d'incubation bi matagul ñu tàmbalee matt wextan kaa yi na jasar ci réew mi kon su période d'incubation bi matee fu ñu jëm lu jëm ci ñoom fajkat yi fajkat bi ne ñoo ngi jëm ci ëllëgu lëndëm tenar miti lëkkute nañu miti na ba nuppi ndax cas communautaire yi dem nañu léegi ba ñoo ëpp ci cas corona yi ñuy dégg ci réew mi te bés bu ñu xëyee dafay gën di yokku di jëm ca kanam soit nañu du cas communautaire yi rek ñooy jur jàng ci réew mi fi ñu nekk nii cas yépp explosé cas communautaire yi cas garaaw yi cas de décès yi mbas mi yóbbu na ci réew mi ñaari téeméeri bakkan ak ñeent fukk ak ñaar am nañu démb juróom fukki cas garaaw ak téeméeri cas communautaire ak fukk ak juróom ñi wopp si gën a sonal di personne âgée maanaam mag ñi Vox Populi mi ngi ñuy xamal bu leen feebar bi tëralee yeneen mandarga yu yees yu muy feeñee ci ñoom léeg-léeg naax la leen di dikkee wala néew doole ba ay nelaw journal bi di ko dëggal ak i leeral yu bàyyeekoo ci docteur Seydina Limamou Mahdi Diagne dib gériatre médecin chef bu centre médico-social bu IPRES ñi corona bu nuppi lànk kandaare ne duñu faju ji pénaliste bi di professeur Ndiak Fall mi ngi leeral ci source la leen ca mën a fekk juróom benn weeri kaso jàpp ñaari ati kaso yu dul am sursis ak alamaan bu mën a tàmbale ci juróom fukki junni ba ci benn million bu tojul dërëm bu génnul gaal gi te borom gaal gi mënu caa jariñu booba gaal ga moo jarul dërëm libération xëy na dañu leeralal li tax Sonatel xëy tegal askan wi ay offram yu yees jaara ci yokki njëgam bu nuppi lànk kandaare ne du ca dellu gannaaw yéen kay bi nee nañu li ko indi moo di groupe bi ci boppam la ay résultat wàññeeku bu baax a baax ne li ñu doon am ci réew mi téeméer boo ca jël ñàkk nañu léegi juróom-ñaar ya bu dee li daan ruuse ci seenub liggéey seen diggante
dajeeg waa bitim réew téeméer boo ca jël ñàkk nañu ñaar fukki ak ñeente rax ci dolli bi weeru mars jeexee ak léegi abonnement ci wàllu internet mobile gi dafa wàññeeku bu baax a baax lu bon a bon ci wàllu environnement enquête dina kay gis na ne mooy yott askan wa yeewoo ca jógoo ga ca kees ndax zircon ba ñu fay liggéey étude impact environnemental ba ñu defoon 2013 ba ñuy soog a tàmbali projet ba étudier résultat yi kenn xamul fan la nekk réer mër la def boole ko kit askanu jóge wi sonn lool ndax bu weesoo machine yaak ndëraan yi leen di tànqal guddeeg bëccëg askan wa amuñu ndox courant waxi nopp bu ñu ci noppee wax ci coowal suuf li ñu la tribune ni ñu bare ci réew mi jamono ji tax na jàmm ak jàmmoo gi am ci réew mi ma ngay bëgg a gasax la xew démb ca Tóobeen tribune nañu doy na ci ab takk ne takk dere ñoo fa doon jàmmaarloo ak askan wi ba am ñenn ci ñoom ñuy teg loxo coowal suuf ci réew mi yamu rekk ca Tóobeen ne li ko tàmbalee ca Mbaan jàpp Fanaay jaar Ndakaaru Risatol Bambey Kees Mbuur foo ci dem coowal suuf yëngal na suuf sa li yëngal jaaykat yi ñu jële woon marché Sandaga yóbbu leen ca champ de course mi ngi ci lii quotidien Jibril Jaxate mi yore communication bu commerçant yooyee di wax ci journal bi ne gaa ñi dañoo tas seen yaakaar bu baax a baax ndax ñi ci état bi li ñu leen waxoon ca champ de course ba ñu leen di jële Sandaga da leen fa yóbbu ak la ñu fa gis dafa mel ne yàlla ak yàlla dara amu ca barab ba ruqe na cantine ya xat na Jibril Jaxate ne te 2018 bi ñuy gisee ak président de la république dañu ko ñaanoon ne projet boobee bala ñu ciy faste xànc ak morom nañu toog waxtaan ci waxtaane ko bu nuppi waaye li ñuy ci defal dañu xëy rekk gis ko deful dara lu dul yokku ñub coono ab coono mënut a weesu li Soleil national xëyee ba tudde ko drame social ubbil yéenekaay bi ab gëstu la xëyee ci góor ñi am doom ba nuppi di ko bañ journaliste yu Soleil yi waxtaan ci ak islamologue bii di imam Ahmadou Makhtar Kanté mu xamal leen ne doom bu judduwul cib sëy diiney l'islam imposé wul ko góor ki mu reconnaître ko. ñu koy jaajëfal bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye yéen it sant nañu leen yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti Mamadou Ndiaye dafa mel ni pare nga de ah. waaw pare nañu di waajal comme di ko waxtu bi chaque jour bu ko. voilà li xarale yow miin nga ko nag xam naa ne miin nga internet bu baax. loolu de yaa ko wax ma ngoog mbokk yi kon ñu leen di rédaction bi dik leen daje rek ci yeneen jotaay xibaar ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.